fees nga. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant yàlla bu baax a baax. nga wax ci suñu mariage man ak yow. ma ne est-ce que fees nga. pare nga pour mariage man. pare nga pour mariage ak man. soo feesee moom mën nañoo mariage. su ma la ne. fees. damaa fees waa. man maa ngi gaañu man maa ngi gaañu waaye garaawul mais si loo ne. maa ngi gërëm naa yàlla baax a baax kontaan. waaye yaa def nii rek ci bisu Wally Seck. waaw parce que waaw man solukat laa. tey bu solo araamoon maa nga safara ma solukat laa. solukat laa. est-ce que ça va? defkat laa. te da ngaa miin sañ-sañ. waaw solo bu araamoon moom maa nga safara. dëgg neexul. safara fi daw si. ndax fee sami mi sama xarit la. waaw. ak waa